Dakar7.com, site d'actualité nationale et internationale, maintenant à portée de main, 24 heures sur 24. Retrouvez toute l'actu sport, politique, culture, économie, revues de presse et même vos séries préférées. Téléchargez l'application dès maintenant pour rester au fait de l'actualité. Disponible sur Android et Apple Store. Bon, man maa ngi tudd Doudou Gningue gars yi di ma woowee Xeuch benn rôle la nekk ci boo xam ne série dina ma neex la quoi tu vois maanaam ñëpp xam nañ ma ci bon mon vrai nom c'est Doudou Gningue nag quoi bon maa ngi nuyu site bi nga xam ne mooy Dakar7.com franchement site bu ma neex la et puis mën naa ne man ci kër gi laa bokk moo tax fu ñu ma woowee ma sawar ci quoi. man jàng naa mais franchement parler bon mën naa ne jàng bi man dama ko teel a arrêté man dama teel a bëgg xaalis. man moom dama teel a bëgg xaalis comme ni ko ma koy waxee ci série bi time is money man américain la affaire américain laay dund carrément tu vois mais jàng naa ba niveau presque mën naa dem naa ba 6e waaw dem naa ba niveau 6e man mën naa làkk tubaab xam naa li may wax ak nit ki ak lu ma dul waxaat nit ki ci tubaab quoi tu vois. théâtre man bettu moon ne dinaa ci mës a duggi parce que man dama nekk sama benn grand bu ñu naan Leuz bon mën naa dañu yàgg max moom yàgg nañ trop sama grand man mën naa ne man fiisam laa sax on se connaît depuis presque mën naa ne mat na ay 8 ans yooyu après si laa dugg ci dina ma neex. un jour dama toog nii rek mu woo ma ne ma waa dut si foo nekk bon ma ne ko man maa ngi nii toog fii fekk man nag bon sama métier préféré gars yi xam nañ ko je suis dans l'immobilier courtage laay def affaire oto ay kër loolu laay dox mu woo ma ne ma ndax mën nga ñëw jouer ñu benn rôle quoi ma ne ko amul problème rôle la noonu série bi sax bi ma ko seetaanee ñoom dawal nañ ba 10 épisodes man 11e épisode laa ñëw je me rappelle bien si may indi facture courant bi noonu mu ne ma ñëwal nga jouer rôle rappeur bi ma ne ko amul problème on a mën a jouer rappeur parce que moom dafa xam ne man loolu dama koy dund quoi franchement dina ma neex laa mës a jouer ci série feeñ télé. bon mën naa ne figurant la ci woon man figurant laa ci woon defuma casting franchement pour dire de vrai jour boobu dañ ne ma rek ñëwal nga jouer rôle rappeur bi si laa ñëwee jouer ko naturel mu jàll gars yi apprécier mais dañ ma jëloon comme figurant mën naa ne figurant yi bëri woon nañ mais man maay figurant bi fa mujjee des ba am contrat ab ti liggéey ñoom. waaw xaw na metti nag parce que Sénégal moom gëm naa ne feeñ fi télé sax moom après mujj gi da nga naan kan regretté nga ko mujj gi da nga naan regretté woo ko parce que di nga bëggal ñenn ñi yuñ bëgg et puis li gars yi di wax rek gën gi mbindeef moom am na ñoo xam dañ ko bëggoon am ñoo xam ne bëgguñu ko bon mënoo di bëggal ñëpp 100% tu vois et puis gars yi dañu foog ne boo feeñee télé amatoo droit sax taxaw ci mbedd di waxal nit te yow dund boobu dafay ne ci yow dret la bàyyi faal nga man boo gisee ma ne la courtier xam nga si mbedd ñi dañ koy gis tu vois mais nit ñi léegi dañuy bëgg sax yow duñ la gisati mais nag moi je suis quelqu'un boo xam ne franchement parler man dama doon bàyyi faal ak ñëpp ak nu mu mënti toll damay taxaw waxtaan ak yow parce que damay xalaat avant may feeñ télé bi ci boppam nii laa meloon ak yow kon bu ma changé rek da nga naan dama bëri jikko mais nag bon showbiz moo laaj loolu du question dara mais booy déglu yenn conseils yi gars yi ni yow yaay am nooy demee rek ak sa bopp ak nit ñi oyofal sa bopp am noo mel quoi franchement parce que Sénégal moom nekk fi artiste métti na trop pour dire de vrai métti na fi trop franchement et puis duñ la jox cër bi nga xam ne moom lañ la war a jox fekk yow tey jii dañuy gis sax kenn na la non moom comédien la est-ce que am na dara jàppal bàyyi fekk avant ngay doon comédien yow am nga leneen looy sabablu man pour man bon man donc franchement man damay wax ñëpp dégg ko man j'ai gagné ma vie avant dina ma neex parce que ñëpp xam nañ ci courtage laay yëngu ci mbirum kër mbirum oto ku ma xam dëgg sax da ngay toog di wax. mais kii changé na lu bëri nag quoi changé na lu bëri ci man par rapport ak li ma doon dund bon nit ñi sax dañuy foog ne rappeur laa man du ma rappeur mosuma yëg podium di rap mais mën naa ne dama xam luy rap xam nga xam rap di rap bokkul man mélomane hip hop laa ñëpp xam nañ loolu ci man grand yi dañ ma ciy jox cër les gens me connaissent très bien parce que man dama daan génn di dem di baal yi di dem fu ne bon dama yàgg doon benn boy town boo xam ne man moom damay dugg ci box yëpp mën naa ne fii man maanaam pour wax ji old school laa man waaw du ma génération bi nga xam ne xew na léegi franchement pour dire de vrai ça veut dire comme ñamax bi daal bougement bi quoi waaw je suis parfaitement d'accord avec toi maanaam ñamax boobu noonu c'est-à-dire man maa ko indi tey su ñëwul woon du neex man maa ko indi nit comme ni da ngay indi sa concept boo xam ne gars yi dañuy kontaan man maa ko indi mu bouger def bougement boo xam ne yow da ngay kontaan tu vois xam ne man mii lii bu ma ko defee di nga bëgg mais nit ñi dañuy foog ne ci mbedd mi sax man il faut may def noonu mais mënu ma continuer loolu bu ma ko naree continuer ko def fii ba fële moom est-ce que musique est-ce que ma doon la fañ rôle la rek bu ma jóoree benn yére bu may sol la pare naa ci mais je peux marcher correctement parce que un jour je me rappelle am na benn maire bu jógee Canada gis na ma ne ma waa Cheikh yow kon da ngay taxaw normal ma ne ko avec plaisir moom ba léegi mënul gëm ne damay taxaw normal mais xam nga rek série ku ne il faut ngeen mën naa ne loolu noonu ngay wax noonu moo ma indi ci série ba tey gars yi franchement pour dire de vrai man nag dama gore quoi man damay wax dëgg bon xaw ma nag ñi nga xam ne théâtre mayu leen xaalis man moom franchement am naa ci connaissance am naa ci porte ouverte boo xam ne man amoon naa nit ñi avant série bi bu doonee 60%
mën naa ne léegi nekk na 100% parce que ñu bëri xam naa leen si ñu ngi may comprendre ñu ngi xam ne lii la demee nii la demee parce que man damay dugganteex nit ñi sans effet de ay théâtre mais may na ma lu bëri quoi porte ouverte damay wax te yàlla tax moi je suis très reconnaissant dina ma neex li ma may franchement macha allah tax na maa ngi publicité fu ma dem ñenn ñi may bëgg seen bopp am na ñoo xam ne bu dina ma ne doom waaw par erreur la ma dal rek mais am naa doom quoi. waaw bébé Aminata kooku moom dama ko fii laa ko teg man jaral na ma lu nekk moo tax sax actuellement nii may gagné lu bëri mais lu bëri man fi ñu doon soxlatuma ko man pour man rek te yàlla tax soxlatuma ko mais moom ci boobu moo tax may def lii. waaw mais non am en fait xam nga loolu relation bi boo koy dundee ak say fans loolu noonu man gëm naa ne dafa am nooy mel ak ñoom rek avant dara. fans yi buñ taxawee bon lii nga taxaw waxtaan ak ñoom bégal leen kafree dem parce que ñoom ñoo tax ñuy seetaan série bi ñoom ñoo tax ñuy seetaan série bi franchement pour dire de vrai. waaw man moom franchement du dara man moom waaw non man nekkuma en couple mais série yi ci boppam carrément xam nga dëkk boo feeñee télé moom jigéen ñi moom dafa am lu ñu lay toppee kër mais man dafa am nu may dundee noo xam ne sama vie man yenn yi duma la ko may quoi tu vois mais bon loolu man avant série sax man jigéen ñi bon mën naa ne gars yi ma doon wax sax super coof quoi xam nga naa ma lii tab di topp mais xam nga rek yow yaa noo ci mel parce que gëm naa ne feeñ télé moom après jigéen ñi topp la moom gëm naa ne dafa am nooy demee daal waaw dafa am nooy demee franchement showbiz dafa garaaw trop affaire bi en fait mën naa ne est-ce que man jot naa ci dund loolu noonu benn genre waaw am na nag parce que dugg naa benn jour boîte benn gel daw si man ñëw longu ma franchement xam nga gars yi maa noonu sax dañu xaw a tiit xam nga man sax ma jëlee sax kaw ma ne waaw bon kon nag affaire de fans ni lay mel bon man jëlee na ma kaw nag quoi pour man bëggalewu ma nit ñi nii quoi mu ne ma franchement man yow yaay tax ma seetaan série bi ah ñeneen naa du kooku sax ay pa nee nañ ma man jeune homme je te cache pas man maa la ma junni yoon mais pour dire de vrai boo dul daw samay doom dama leen wax tant que booy xëch la rappeur génnul man du ma toog seetaan ko waaw man de samay projet franchement parler maanaam am suma agence bu rëy parce que nit ñi liñ ma xamee sama métier bi may yëngu tey jii moom sama agence bu rëy di liggéey ak nit ñi di jokkoo ñi maanaam comme genre benn agence immobilière bu rëy ma yor yenn gérance yi moomal ko sama bopp gérer ko lépp teg ko ci yoon daal franchement bëgg naa am ay projet yeneen projet sax maanaam ubbi waa théâtre bi tam ñoo ngi waajal ay yeneen affaire sax maanaam tey jii ba xam nga jouer leneen loo xam ne day gën a neex sax que ay dina ma neex ay tout ça lépp quoi maanaam loo xam ne dina apporter ñi parce que fi ñu toll nañ foo xam ne il faut nga indi loo xam ne kenn xamu ko léegi Sénégal looloo fi xew indi loo xam ne kenn xamu ko te gëm naa ne série yi bëri tamit tey ji bu ñu ñemee bay jouer grâce à dina ma neex la may na leen fit quoi xalal na leen yoon bi waaw képp ku fii série nag bon yàlla na avancé bon gars yi di la bëggal sa bopp mu jëm kanam quoi franchement maanaam nañu boole xol yi rek avancé ndoo dem quoi jarul ñuy iñaanante wala dara. non mais en fait boo gisee xamul tax may xeex noonu mais maanaam bu wax ji ëppee wala nga énervé ma wala dara parce que bunu ma la tamit permettre loo xam ne carrément yow waroo ma ko wax quoi. waaw franchement man bu ma la permettre dara ak cër bi ma la jox rek delloo ma ko noo mënti mel dama lay wax sa bopp. barki Serigne Touba mën nañ toog fii ni histoire ti vite fait ñu wàcc nga naan non du kii laa doon waxal billaahi nit noonu lay mel. fi nga toog laa la naan neexoo ma nga xam ne xëch mi kat nee woon na neexuma la après loolu la du dara mais man bàyyi fa laa du ma jàpp mer nag mais mën nañ ko defante sur le champ préparé naa ci. waaw bon franchement parler man site bi moom mën naa ne suma site la. kii lañ naan dakar7.com 70.com site bu baax demal ko ci dakar7.com pour gis xëch rek never give up bul wax dara ci beneen sa Dakar7.com, site d'actualité nationale et internationale, maintenant à portée de main, 24 heures sur 24. Retrouvez toute l'actu sport, politique, culture, économie, revue de presse et même vos séries préférées. Téléchargez l'application dès maintenant pour rester au fait de l'actualité. Disponible sur Android et Apple Store.